mbokk yi yéen a ngi seetaan Kër Yonent TV télé ngir ñëpp télé bi jàppalante ci ak njub tey leeral aw yoon lépp lu ngeen bëgg a xam ci lislaam ci yoonu murid ci Sénégal ci actualité politique internationale ba ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum aada ak cosaan lépp ci Kër Yonent TV ci lay xewee ay reportage ay édition spéciale niki noonu tamit lu jëm ci wàllum soxal askanu Sénégal Kër Yonent TV télé ngir ñëpp télé bi jàppalante ci ak njub tey leeral aw yoon. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله رب العالمين القائل في محكم تنزيله إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون والصلاة والسلام على خير من أرسل رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته وخديم أجمعين واجعل بجاه المنتقى حياتي رعاية القرآن في الآيات السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi ñu ngi leen di nuyu jataay bi ñu toog nag muy jataayu mbégte ak fedd li ndigal loo xam ni liggéey bii nga xam ni moom la yàlla dogal ñu ànd ko kuréel bu mag gi nga xam ne ñoo koy saytu muy jaayisatu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ala aalamiyyati lil Qur'aanil Kariim di ndigal loo xam ne biñ ko xalaatee dañoo ànd ak sëñ Mouhamadou Xabbaan ñu sëriñ bi jiital ci daara yi ñu ànd ak moom rek ci sëriñ bi moo joxe ci ndigal ñu di ko liggéeyal sëriñ Touba ñu jëlaat lépp delloo ko sëriñ bi li ñuy jiital nag mooy sant yàlla ak ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal fan wu gudd bu ànd ak wér ndax Mbàkke jataayu sëriñ Touba bi kenn marul daray sëriñ Touba ndax lépp luñ daan soxla ci sëriñ bi gis nañ ko ci moom lépp lu baax nga xam ne mooy mission sëriñ Touba ca njàng ci yërëm taalibe bi ci dimbali jàng ci anam yëpp dafa yokk koo xam ne ñëpp teg nañ seen bët te it nag lii nga xam ne moom la tombeel di ñaan bu sëriñ Touba ñaanoon ni ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye mu tànnoon baatu al-Muntaxa kon mel na ni sëriñ bi xamoon na ni mooy tombeek jaayisam bu mag bii feeñ jamono tombeek xalifaam bu mag bii di al-Muntaxa ndax mënoon naa wax ne bi jaahil Mustafa wala bi jaahil Mujtaba waaye bi jaahil Muntaxa la wax kon buñ egsee fii nag tey mooy liggéey ci ba egg si ci cëppaandaw ji nga xam ne ñeenti fan ci weeru safar maanaam benn fan ñaareelu fan ci weeru safar ñetteelu fan ci weeru safar ñeenteelu fan ba di bis bu mag ba nga xam ne ci la ñëpp daje ak njabootu sëriñ Touba gi ñu xaar ndigal sëriñ bi ak kam yabal ngir mu ñëw yëkkati neexal bu mag boobu nga xam ne moom la sëriñ Touba di neexal ñu wattu alxuraan ci biir réew mi ak ci bitim réew ren ji ngeen xam ni am na ñaari candidat yoo xam ne dañuy jógee bitim réew ndax daaw Burkina Faso la woon ak Mauritanie waaye ren yi ñu ngi am Turquie ak Maroc moo waral nag ñu am jataay fii ci kanam jëwriñam ju mag yi nga xam ne kenn du nattable ab taxawaayam ndax jaayise bii ñu nekk ñoom moomu ko ànd ndax daaw ba ñuy dem ci sëriñ bi màggal bu jubee ñoom moomu ko ànd def ko ci sëriñ bi la jógee ci sëriñ bi di teraange ju jëm ci jaayise bi ci moom mii la jaar mu wax ni fuñ ko mas a woo danga xam ne wuñu ci dara keroog bañ koy ubbi moo ñëw taxaw jël kàddu wax fa kàddu yu rafet ci ndigalal sëriñ bi fuñ mas a nekk moom moo ko ànd kon suñu Cheikh Abdou Latif yàlla na la yàlla gën a bàyyi sëriñ bi yokk seeni fan ndax ñëpp rafet nañ sa liggéey ci wetu sëriñ bi dëgëral ko ak sàmmal ko ak yokkal ko rek ci nga nekk kon nag jataay bi ñu fi teew tey mooy ñenn ci waa kuréel gi muy sëriñ Fallou Seck bi nga xam ne mooy al-munasikul am waaye di sëriñ Xaadi Jaxate bi nga xam ni mooy jiite lajnatu tahkim wa tasjil muy ñiy àtte te ak ñi yore bind bi waaye ci suñu wet ki nga xam ne moo fi toogal sëriñ Modou xalifa sëriñ Modou Fadio moom muy sëriñ Mame Bara Niang ndax ñun ñi xalaat bi jógee ci ñun
taalibe Sëriñ Tuubaa rek lañ bu jógee ci kër Sëriñ Modou Fadima te lu ñuy def lu ne dañ koy ànd ak suñu kilifa moo waral mu yabal Sëriñ Abdul Aziz mu nekk di ci sama wet kon daal Sëriñ Abdul Latif ñun waaye jaayisa bi ci turu Sëriñ Xabbaan mi nga xam ne mooy suñu président d'honneur ak Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne moo yor kàddu sëriñ bi te dugal ko ci biir màggal bi ñu di ko def 4 safar ci turu Sëriñ Cheikh Abdou mi nga xam ne moo yor communication ak culture feddi la loolu ci fan yi waxaat ci wax ju rëy woote waat ko woote bu rëy ñu ngi ci seen ginnaaw bi leen déglu di la jottali neel sëriñ bi yëfam rek lañ yor lu mu ñu ne def ñu def fu mu ñu yam ñu yam leen liggéey nañ lépp nag ba tuutee ci des incha allahu taala nañ ko daan defee bu ko raw taalibe yëpp ànd nañ ko moom saar yooyu nga xam ne moom lañ teg ndax dañ ci wut ñaari yoonu jaayante ak yoonu joxe addi jaayante mooy saari alxuraan yi saar wu ne dañuy teg ci wetam addi juróom benn fukki junni loolu lañ tuddee jaayante du ñëpp a ko man waaye ku ko mën a def lu rëy lu baax la loolu kaamil bi daanaka jeex na kaamil bu njëkk bi la ca tegu mooy ku amul kàttan boobu ndax man dëgg ak tëlee moo fi nekk waaye lu baax du bàyyi kenn ki man dërëm sax ca la bokk lépp lu waaye joxe te eggut ci lim boobu dañ la koy tuddaleel addi la ci gën a yéeme nag daaw bi nga ñu wooyee jox bañ ko xoolee dafa tombeek fukki saar li ñu sëriñ bi jox ak benn junni buy tegtale addi nga xam ne kon li ci yéeme mooy ñaari anam yi ñu ci duggee yëpp sëriñ bi duggee na ba te du loo xam ne nii ñun lu kenn limale ndax 3 millions yu tegub junni la kon loolu mooy yëfi sëriñ Tuubaa mooy lu mu kon nag noonu dong lañ ko doon doxalee ren ji taalibe yi song nañ ko ànd nañ ko ñu baree kon ñu ngi sant mbokk yëpp di sant mbokki taalibe yëpp di xamal ne daal lam waxoon ni maanaam maa nga siini yàlla yi ubbil na ma ko xasaa'inu rabbi futihat li wa zahab li ghayril adaa dunya uxraa wa barzaq te keroog bañ koy yëkkati yoruñu woon xaalis journaliste yi ñu yéen fi ngeen di jëlee xaalis ma ne leen ci kiñ ko tuddee ndax koo xam ne boo nekkee ca biir waaykat ya sax boo ko tuddee sa aajo faju rawatina lii nga xam ne yëfi boppam la ndax moo waxoon ni bi xidmatil qur'aani wal xadiisi yasbutu laa bi zahabin mawruus daal lu wax ne kanzil kitaab wal xadiis wal adab laa jamaa fiddatin wala jamaa sahab ñun nattabli wuñ ni moom mu ñu fi nekkal Serigne Touba mooy Serigne Touba ndax lépp yomb na te lu egg fa moom kaw rek lay jëm waaye du jëmati ginnaaw kon ñu ngi koy jébbalaat suñu bopp di ko wax ne ñu ngi ko nekk ci liggéey bii fu mu ñu wax ñu jëm fa la ñuy jëm bu ne ñu taxawal leen ñu taxaw bu ne ñu dox leen ñu dox kon daal foofu lañ toll bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen balu xaq di leen baal xaq di ñaan suñu borom mu boole ñu baal di jiital ñaanal saahibul fadila Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadul Muntaqa ñaan suñu borom yokk aw fanam ak wéram gën koo kattanal ba liggéeyu lislaam bi nekk ci loxoom mu yóbbu kaw njorte te naandu ko moom ci barkeb sëriñ bi di leen nuyu ci turu Cheikh Mouhamadul Xabbaan Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk liggéey bi muy jàngum alquran ak jàngale ko nuyoo boobu ñu koy teg ci turu sëriñ Cheikh Moussa Abdou Latif mi nga xam ne moo fi teewal Cheikh Mouhamadul Muntaqa ci teewaay bu rafet ni ko suñ jili waxee léegi mu àggaleel ñu suñu nuyoo bi ca sëriñ ba di nuyu mbokki taalib yi nga xam ne ñoom lañu àndal jataay bi yëpp te sëriñ Abdoul Aziz teewal fi kilifa ga ca Kër Ñang ak boole mbokkee ne foofa ànd ak Cheikh Mouhamadul Fadal Seck Cheikh Abdou Lahad ak mboolem commission yi nga xam ne ñoo aju ci liggéey bi kenn ku nekk ka ko jiite mbaa ña ko fa teewal ñuy nuyu mbooloo mépp leen siyaare leen ndokkeel ni ko sëñ Jili waxee rek liggéey bi bu accès ci waxtu wu nekk rek ba muy tàmbali ba mu doonee ay xalaat daanaka ba ca dara daataan jëmmu dañ koo jaar ci Cheikh Mouhamadul Xabbaan ànd ak moom ñëw ci sëriñ bi yëgal ko déglu ko mu rafetlu ko joxe ca ndigal ñu doot caa toftal jéego yi ca topp ba nañu ca àgge ca bis ba diggante bi waxtu wu gisee ko ca bokk mu nemmi ko laaj ko soññ ko ca ñaax ko ca bañ àgg ca bis ba mu taxaw ca taxawaay bu am solo bu boobu nga tudd léegi te jaarale ko Serigne Cheikh mi bañ ca jógewaatee ba léegi it noonu jéego yi fuñ toll rek di ko yeesalaat ci moom ak ci njaboot gi moo tax tey jii nga xam ne
ñu ngi ci muharram daanaka di séentu jalbeenuk safar te ñu bëgg incha allahu ñaari fan ci weeru safar kon bis bi jëkk sax ci safar gone yi nga xam ne ñooy tari te bàyyi ko ci dëkk bi ak ci biir réew mi ba bitim réew ndax noonu ñu ko def jaay Cheikh Ahmadou Bamba alamiya googu daf cee feeñ ngir ñaar ñi nga xam ne ñoo war a bàyyi ko di ay invité d'honneur jógee Maghrib muy Maroc ak Turquie waaye ak ñeneen ñi nga xam ne sax yëf yi dafa àgg ci ñoom rek ñu bindu muy ci biir réew mi waaye am na ci bitim réew ndax Mauritanie am na ci Cameroun am na ci kon mu mel ne ñeenti nationalité dinañu ñëw waaye ñooñu ñëpp nag dañuy bëgg le premier safar ñu ñëw fanaan si ca kër Serigne Touba ca Daarul Manaan ànd ak ñu jóge ci biir réew mi suñu xëyee ca suba sa di ñaareelu fan ci safar daal di tàmbali àggale déglu bi nga xam ne ñaari fani safar ak ñetti fani safar lajnat tahkim dañuy ñëw ànd ak waa tanzim ak tansiqee bi yëpp ñu dajale gone yi di leen déglu ci ñetti faran yëpp ci bis bu njëkk bi ñu tàmbalee ci faran bi nga xam ne mooy tuut tànk yi muy ñi nga xam ne ñoom moom la ñuy tuddee hifzu maa tayassara ñoo mokkalagut ñoom it ngir soññi leen ci te jaayisa bi di jaayisa Cheikh Ahmadul Khadim nga xam ne kooku sëñ ta bàyyi kenn moo tax ñu defee ko ni ñu ko defee muy ñetti faran kon ci ñaareelu fan ci safar faran boobu mooy jëkk a tàmbali su taree ba noppi bi ci digg bi te mu gën a yaatu ci réew mi muy hifzu kaamil ma tajwid ñoom it ñëw tari li ca mën a tari bu ci suba saa di ñetti fan ci safar faran ñaareel boobu àggale faran bi nga xam ne mooy bu mujj bi nekk ci kaw nga xam ne moom hifzu kaamil ma tajwid waaye wa tafsir ñoom tamit ñu àggale su ko defee commission bi def tartibaat yi xool seeni résultat bu ca suba saa nag di ñeenti fan ci safar rabiu safar nag defe naa ku ko tudd am na loo yëgle am na looy fàttali ngir la ko borom tuddaloon boppam xarit ci yow ma sabti rabiu safar di xidmatil muxtaari fi dahri safar kon loolu di lu am solo bis booba nag nekk xafla rasmiya ba di jataay bi mag ba nga xam ne ca la sëriñ bi yónni ay ndawam njabootu sëriñ bi ci dëkk bi yëpp ak mbokki taalibe yi rawatina mbokki daara yi ñoom nga xam ne bis ba ñoom lay seen bis fu nekk nit dana fa jóge waaye ku mën a ñëw nag ña cay jiitu mooy waa daara ya kon waa daara yëpp ñu ngi leen koy fàttali te leen ca soññi nga xam ne ñoom diirub ñetti fan yi bu gone yi tari dañuy bëgg di ko ànd ak ñoom ñu ñëw di teewe jataay yooyu di séentu màggal jaww ji nekk jawwun quraaniyun loolu di lu am solo ñu ci woo mbooloo mépp di leen ko bàyyiloo xel waaye bu ñu àggee ca bis bu mag ba nag di sàkku ci ñëpp muy kilifa yi njabootu sëriñ bi niñ ko defee woon daaw ndax suñuy waajal màggal jataay bi mel noonu am ku ne xam ne xat-xat yi dana bari kenn du am jot waaye nag suñ koy séentoo ci alquran mbooloo mi gis jataay bu mu fees del waaye njabootu sëñ bu fees del loola dana dekkal cosaan kon ñi ci ñu koy fàttali ñëpp ci turu Cheikh Mahamadul Xaban te di leen ca soññi ñu ñëw ànd ko ak ndawi sëriñ bi incha allahu taala bu noppee bu tari ba noppee kilifa yi teew ci turu sëñ joxe jawaïs ya nga xam ne moom la ñuy neexale xale ya nga xam ne ñoo ci jiitu ak mboolem xale yi nga xam ne sax musaarikoon mooy bokkoon nañ ci yëf ya kuñ naan jiitu na ak kuy kii ndax tarib alxuraan moom amul ku dul gañe ñëppay gañe waaye ña ci jiitu te gën caa ràññiku ñooy am neexal ya gën a ràññiku ña ca desit am la nga xam ne moom lañ mën a am kon daal daanaka loolu dañ doon ubbil sëriñ bi rek waaye sëriñ Cheikh Moussa Abdou Latif ku ne xam na ne moo fi teewal Cheikh Mouhamadul Muntaqa kon ñu jëbal kàddu gi incha allah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu auzu billahi min ashaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh te di noo ngi leen di nuyu nuyoo bu kawe bu rafet bu jógee ci sa Mamadou Muntaxa jëm si ci yéen jàll ci bokki jullit yëpp waaw na bokki taalibe yi kon daje leen fi daje boo xam ne daje woon na ko fi waxtu wi daaw ci mbirum màgg mi nekk mbirum alxuraan ba ñu taxoon fi
ci ndigalul sëriñ bi ndax liggéey bu rëy bi bu ngeen nekkee ni ngeen ko waxee léegi ñu jiitu wax ko sëriñ ji di wax ko sëriñ xare wax ko dañu ànd nag sëñ Modou Xabaar ñëw ci sëñ bi dox ko mbirum liggéey bi yëpp sëriñ bi rafetlu ko lool bànneexul ko lool bi fi dajee bu leen ci soññee itam noo xam leen kàddu sëñ bi loolu it mënu fi dajalewaat ngir leen wax ne day mbir mu rëy waaye sëñ bi am ci bànneex lool ndax alxuraan ci boppam li ci sëriñ Tuubaa wax de dafa doy sëkk moom gi mu ko moom ak féeti gi mu féeti alxuraan ak lim ci wax lépp kitaabu rabbi kaana nii wa kuntu lahu ak yeneen yu demee fu ne mu wax ci moom gu moom alxuraan ak féeti gu mu féeti alxuraan ak def alxuraan léppam ba àgg ci wala lam ci wax ne ballaa kalimil qur'aana tam ni kenn doom loolu du doon sëkk te loolu li firnde ji mooy fu ñu dajee dafa gëstu mbirum alxuraan waa Tuuba ñooy ne ci kanam bañ nañ ko ba waxuma sax ci réew mi bu waa Sénico di def waa 3S def C3S def Serigne Seck ak Abdoulaye Dia yooyu yëpp waa Tuuba ñooy jël première yi ak deuxième ak troisième yi ñu dem ba bu ñu demee bitim réew dem ba Dubaï waa Tuuba ñu gañewaat fa loolu kon li muy firi di ko tegtale mooy sëriñ bi moom gu moom alxuraan bu loolu lépp amee nag kon la ñuy def sëriñ Seck di ko def ak Abdoulaye Dia ñoom ak di ko defee Dubaï ci dëkk bi nañ ko war a njëkkee waa dëkk bi ñoo ko war a njëkk a def ba delloo ko sëriñ ba noppi fii def door a def moo tax kon lu jot yomb bi mu jotee ngeen ko tàmbali waaye moo tax ngeen ko tàmbali itam ndax am ci lu wér a wér sëriñ bi am ci mbégte lool ndax ni mu doxee noonu rek la war a doxe xam ne ci dëkk bi Tuuba luñ fi ban defar sëriñ bi te sëriñ bi moomu lépp la sëriñ bi ne lépp neex sëriñ bi lépp am ngeen moom sëriñ bi waaye nag alxuraan mi nga xam ne sëñ bi da ko moomal boppam te doon ci liggéeyee ba génn ci xasida yi génn ci lépp muy ndeyi liggéey bi kon ku ko ci liggéeyal ku nekk war nga xam ne sëñ bi rafetlu na sa liggéey ànd na ci la koy def te lii itam moo rek ci amoon daaw biñ ko defee ndam lañ ci amoon ren jii biñ ko defaatee ndam lu ko rek ma ci amaat kon sëñ bi bëgg na ci xalaat bi bëgg na ci nas bi ànd na ko yéen jiitu na ci kanam ñu topp ci ñu ne nan ko nekkal ci loolu la ànd ko yéen ba dox ba lépp sotti ñoo ngi ñaan suñu borom ndam luñ ci mas a am luñ ci amaat leen ëpp ko sëriñ bi nangu ko gàttanu ko teral leen defal leen ci ndam ba ngeen mën koo def yóbbul fa mu bëgg ci alxuraan ñu mën ko yóbbu ci kanam ndax sëriñ bi moom ku ne xam ne alxuraan yi léppam noonu la ko waxee boppam noonu la ko defale boppam kon luñ koy defal ci dëkk bi alxuraan yi ci war a jiitu liggéey ñu koy liggéey yëpp alxuraan yi ci jiitu gis ngeen ko ba ren ji sax Cheikh Mamadou Mountakha bi muy def bis yi mu nasoon bisu alxuraan la njëkk a def teg ci bisu zikrullah teg ci bisu xasida kon yëpp sëñ bee ko moom waaye alxuraan la jiital kon bu ngeen ñëwee di yëngatuwaat ci alxuraan di ci liggéeyaat loolu neex sax Mountakha la waaye lu neex sëriñ bi ñu koy defal la waaye lu neex suñu borom la kon yàlla na ko yàlla nangu ci barkeb sëriñ bi gàttoon leen ci àggaleel leen ko sant laqal bu yàqaagut ñu tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim ak tëj ko ci alhamdulilahi rabbil alamin te yàgg koo def te saa suñ ko defee jële ci ndam lopp lañ la ko jiitu woon ba mu demee nañ ko defee kon loolu rek lañ ko diggee ci kàddu sëriñ bi nga leen sant leen gërëm ñaan yàlla jàppal leen bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala mbokk yi yéen a ngi seetaan Kër Yonent TV télé ngir ñëpp télé bi jàppalante ci ak njub tey leeral aw yoon lépp lu ngeen bëgg a xam ci lislaam ci yoonu murid ci Sénégal ci actualité politique internationale ba ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum aada ak cosaan
lépp ci Kër Ñang TV ci lay xewee, ay reportage, ay émission, ay édition spéciale niki noonu tamit lu jëm ci wàllum soxal askanu Sénégal. Kër Ñang TV télé ngir ñëpp, télé bi jàppalante ci ak njub tey leeral aw yoon.